abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen waxtaan ci waxtaan yi ñuy gunge at mu bees mi teru di atum 1445 atum 1445 ci calendrier hégirien bi mbokk yi buñ ne calendrier hégirien mooy calendrier bi nga xam ne moom lañu islaam tànnal santuñu ñu tënku ci moo xam nangu nañ cee tënku wala nanguwuñ cee tënku mbokk yi ci misaal su ma ne woon le 23 juillet 2023 moo xam góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñéppay xam ci calendrier bi date boobu aju te mooy calendrier grégorien bi nga xam ne ci lañu tubaab bi tënk ñun itam ñu bari ci ñun ñu nangu cee tënk lool léeg-léeg sax ñu jox ko gëdd boo xam ne duñu ko jox calendrier bi ñu islaam tànnal lool nag li koy waral bokk na ci tubaab bu mu mën a doon bu la coloniser rek feebar nga bu dee ab français la nag moom dee ngay def moom mbokk yi ndax bu dee xëy na anglais yi bu ñu coloniser am réew dañuy yem ci rek jël koom-koomu réew ma muy richesse ba bàyyee leen ak seeni valeur socio-culturelle ak seeni croyance religieuse waaye bu dee ab français la nag moom day jël ñett yépp muy lan dina fexe ba jël koom-koomu réew ma koom-koomu askan wa muy richesse ba waaye dina fexe ba tàqale askan wi ak seeni aada ak seeni cosaan waaw bu leen munta tàqale seen aada ak seeni cosaan ak seeni pas-pas muy seen gëm-gëm ci diine dana fexe ba gëlëmal leen ba ñu woyafal ko lool te nit ki nag su fekkee dafa woyafal ay valeur socio-culturelle am muy aadaam ak cosaanam woyafal croyance religieuse am muy pas-pasam gëm-gëmam ci wàllu diine kooku day neexa not lool mbokk yi moo tax tey seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane calendrier hégirien bi kañ la sosu ak nan la sosoo ak kan moo ko sos muy kan moo ko créé mbokk yi lu mat a gëstu la nag mbokk yi bala maa dugg ci waxtaan wi may fàttali ne at mu bees day su teroo xel yépp war naa dem ci ne am na at mu matal ba tax at mu bees di teru kon mbokk yi at mi matal mooy atum 1444 moo matal ba tàggoo at mii teru nag mooy atum 1445 te mbokk yi ay weer ñooy daje doon am at année ci ay mois lay composé woo waaye itam ay fanay daje doon weer muy ay jour ñooy daje composé mois kon loola war nañ cee jànge dundu guy wàññeeku
ndax benn waxkat dane woon innal jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila loolu mooy ku yàgga fanu bisa ngi ñëw rek nga fanaani ku yàgga fanu muy ko am fan yu bari bisa ngi ñëw nga fanaani àllaaxira ca bàmmeel ya barzaq lu jara bàyyi xel la kon contexte bi li mu laaj mooy introspection muy xoolaat suñu bopp autocritique càmbaraat suñuy jëf ba xam ñi ngi góorgóorlu ci jëfe santaane yàlla yi ak ñi ngi góorgóorlu ci bàyyi tereem yi ana waaw loolu lu jar a bàyyi xel la ana nan lañ def ak santaane yàlla yi ana nan lañ def ak tere yàlla yi moo ndax ñi ngi góorgóorlu ci jëfe santaane yàlla yi wala déet moo ndax ñi ngi góorgóorlu ci bàyyi tere yàlla yi wala déet càmbar boobu muy man muy yow mi may déglu muy kaneen ñun ñépp la war ci at mu bees mii di teru mbokk yi bu ñu nee assanal hijriya mooy année hijrienne waaye bu ñu nee at taqwim al hijri mooy calendrier hijrien ñu war a gëstu nag nan la juddoo waaye may doore waxtaan wi ci tur wi ci boppam muy tudde giñ ko tuddee année hijrienne lu ko waral mbokk yi boo nee assana al hijriya am nga ñaari moo assana bi firi at ak al hijriya bi nga xam ne day dellu ci hijra te mooy gàddaay wala émigration mbokk yi li ko waral defe naa ne seen xel war na koo daj bañ tuddee gàddaay rek xel yépp war naa dem ci al hijra nabawiya al mubaraka li rasulina al karimi muhammad sallallahu alayhi wa sallam min makkatal mukarrama ilal madinatil munawwara kon li tax ñu tudde ko atum gàddaay gi mooy at la moo xam ne mi ngi tënku ci gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay yoon bàyyi ko makkatal mukarrama dem ca madinatul munawwara ndax dafa nekkoon màkka di leen woo ci pas-pasu wéetal yàlla bañ a bokkaale yàlla loolee muy woote am na ñu mu arrangé ñu wuyisi ko waaye am na ñu bëree bëri ñoo xam ne arrangé wu leen woon rawatina ca bees ba woote gi da leen doon déranger moo taxoon ñu daan sonal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy sonal ba coono ya ëpp yàlla sant ko mu gàddaay bàyyi ko makkatal mukarrama dem fële ca madinatul munawwara kon li tax ñu tudde ko atum gàddaay gi wala calendrier gàddaay gi day dellu ci gàddaay googu te dina gën a leer ci biir waxtaan bi incha allahu rabbi mbokk yi calendrier bi nan la juddoo calendrier bi mi ngi juddu ci xilaaf ak Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Seydina Umar ibn al-Khattab mooy deuxième calife ñaareelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Seydina Abu Bakr radiyallahu taala anhu kon Seydina Umar ibn al-Khattab ci xilaafaam ci la calendrier juddoo waaw ci la calendrier juddoo muy calendrier hégirien bi nga xam ne mi ngi tënku ci fukki weer ak ñaar wala mi ngi composé woo ci 12 mois nga xam ne dañ koo aj ci doxiinu weer wi la lune waaw mooy calendrier nag boo xam ne ñun jullit ñi moom la ñu am ndax ci la ñuy xamee suñuy événement yépp waaw moo xam kañ la ñuy woor kañ la ñuy korite kañ la ñuy tabaski léeg-léeg sax ñi iddawu ci la ñuy sukkandiku ba mën a xam seen idda kañ la commencé kañ la war a jeex ñi war a génne asaka itam ci la ñuy war a sukkandiku ngir xam kañ la ñuy matal am at calendrier bu ama am solo la mbokk yi waaw ba mu juddoogul itam jullit ñi amoon nañ problème ci nan la ñuy date seeni xew-xew ngir xam kii kañ la juddu diw mee kañ la génn àdduna nangam bi mu xeweeg léegi ñaata at la jullit ñi amoon nañ ci problème lool ndax ñoom buñ daan date lu jiitu calendrier bi am dañ daan dellu rek ci diw mii ba muy juddu ban xew-xew bu fës la tombeel waaw léeg-léeg bu tombeek atu sàngam xew-xew bu fës amoon ca dañ naan diw de mi ngi judd ci at mi xew-xew sàngam amee woon ci misaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ naan
mi ngi gane jamono ca atum ñay ya muy at ma Abraha ware woon ñay ya jëm si woon Màkka doon jéema toj kaaba gi doonte yàlla àndu ca moo tax mu jul sotti fii ci Sénégal sax loolu am na fi léeg-léeg daa nga laaj mag ne ko yow kañ nga gane jamono mu ne man de xaw ma ay calendrier ak i date waaye daal atum pes ma daal soriwuma ko nga laaj kaneen mooy la man de atum bërigo dërëm soriwuma ko waaw wala atum Sëñ Basiru ma wala atu Sëñ Babacar Si wala atu Seydi Hajj Malik Si wala atu Sëñ Tuubaa wala Cheikh Saad Bou et cetera mbokk yi loolu noonu la arab yi doon doxale lu jiitu ñuy am calendrier ñuy dem di dem ba ci fukkeelu at bi ak juróom ñaar ci gàddaay gi jàpp leen date boobu bu baax muy 17e année ci gàddaay gi muy ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee ba ca fukkeelu at ba ak juróom ñaar tombeek ñetteelu atu xalifab Seydina Omar wala ñeenteelu atu xilaafa ak Seydina Omar muy ginnaaw ba Seydina Omar toogee ci xilaafa gi ba am ñetti at wala ba am ñeenti at 3e année wala 4e année ci xilaafa ak Seydina Omar daa mel ne li nar a jur calendrier hégirien bi foofu la nar a xewe mbokk yi 17e année ci gàddaay bi tombe ñetteelu at wala ñeenteelu atu xilaafa ci ayu Seydina Omar ndax booba ki ñuy wax Abu Musa al Ash'ari ma nekkaloon xalifa bi ca fa ñu tuddee Basora dafa am lettre bu mu bindoon Seydina Omar waaw di sàkku ci moom di ko proposer ñu amal benn calendrier boo xam ne jullit ñi dañ ciy tënku waaw Abu Musa al Ash'ari ma nekkaloon Seydina Omar ibn al-Khattab ca Basra moo bindoon xalifa bi lettre di sàkku ci moom ñu créer benn calendrier boo xam ne jullit ñi dañ ciy tënku te lettre ba mu ko bindoon rek lettre bi nañu ko bindee day wane ne création wu calendrier demande sociale la muy jullit ñi daal soxla nañ ñu ko leen créer calendrier ndax ba mu koy bind ma ngi ko date ci Chaban ne ko lettre bi de maa ngi la ko bind ci weeru Chaban muy weeru baraxlu waaye xamuñu ban Chaban la xamuñu ndax xamuñu ban at la di maa ngi la koy bind ci weeru Chaban mais ban Chaban la ndax préciser wul année bi xamuñu Chabanu daaw la wala daaw jéeg wala Chabanu fukki at ca ginnaaw wala ñaar fukki at ca ginnaaw ainsi de suite waaw waaye en tout cas ca biir lettre ba Abu Musa al Ash'ari ma nga cay jëmale càkkutéef lu am solo mi ngi sàkku ci Seydina Omar lu am solo di ko proposer lu am solo waaw mu ne ko yow mi yàlla jiital ci jullit ñi lettre boobu de man Abu Musa al Ash'ari mi nekk sa gouverneur ca Basora maa la ko bind maa ngi ko date ki Chaban muy baraxlu waaye mënuma préciser nag Chaban bi muy ban baraxlu la ndax at mi weesu la muy daaw jéeg wala ren la ñu ne nag loola yóbbe Seydina Omar nag ci mu dajale saxaaba yi amal réunion de concertation muy jotaayu diisoo ak sottante xalaat ni leen Abu Musa al Ash'ari interpellé na ma ci question bu am importance muy lan wax na ma ne jot na ñun jullit ñi ñu am calendrier ndax mi ngi ma bind lettre date ko ci Chaban mais mënut a préciser année bi te wax na dëgg kon nag nañu bokk xalaatandoo ci nan la ñuy amee calendrier aywa nag gars yi commencé di joxe xalaat wax sa xalaat bi jolli waaw ñu ne waaw loolu yomb na nañu ko date rek ci gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la naissance du prophète paix et salut sur lui mawlidur rasul mu marqué début wu calendrier wu kii bi mu marqué début wu calendrier musulman yi am ñu ne déedéet nañu date at mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna muy date de décès waaw date de décès wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy année bi mu génne àdduna en tout cas daal xalaat yi wuute woon na waaye ca cëppaa ndaw la
ñi ngi mujj dëppoo ci at mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee woon surtout Seydina Omar li tax mu gënoon a sawar ci at mi yonent bi gàddaayee woon dane mooy at mi nga xam ne ci la yàlla wala mooy xew-xew bi nga xam ne moom gàddaay gi mooy xew-xew bi nga xam ne ci la yàlla jaare ba tàqale dëgg ak neen te Seydina Omar ak dëgg moom jërul sax ñu ciy wax lu sori yéen ñu gën a xam tabaarakallahu dëggoom ga ndeysaan bu ko defee nag moom Seydina Omar ko amoon démocratie la bi mu dajalee suxaaba yépp di leen laaj seen xalaat ci nan la ñuy créer calendrier ak ban at la ñuy def at mi nga xam ne mooy njëkk ci calendrier bi ñii ne at mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee àdduna ñeneen ñi ne at bi mu génnee àdduna ñeneen ñi ne at mi mu gàddaayee waaye ñi ëpp nag ñi ngi d'accord ci at mi mu gàddaayee jékki-jékkul rek wéyal ko de waaye dafa woo ñaari soxaaba yu màgg yooyu nga xam ne bu doon vice calife doon na am ñoom la ñuy tudde ay vice califam muy Seydina Ousmane ibnu Affan ak Seydina Ali ibnu Abi Talib ne leen ñun de ñu ngi waxtaan ci nan la ñuy créer calendrier ba ñu bari daal xalaat nañ ne bu ñuy marqué at bi nga xam ne mooy débuté calendrier bi nañu ko aj ci at mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye woon bàyyi ko Makka dem ca Madinatul Munawwara Seydina Ousmane ak Seydina Aliyu d'accord ak Seydina Omar ci xalaat boobu radiyallahu taala anhum ajmain ndeysaan bu ko defee nag ñu daal di jël at bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye woon def ko année bu njëkk ci calendrier musulman bi jël itam muharram waaw ndax année bi ci njëkk moom leer na mooy année bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye woon te mi ngi tolloog 622 ci calendrier grégorien bi muy calendrier tubaab bi commencé janvier jeexe décembre année bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye woon boo ko doon natt ci calendrier grégorien bi muy calendrier tubaab bi day tolloog 622 mu des nag ban weer mooy doon premier mois ci calendrier musulman bi ci année musulmane bi ban weer mooy doon premier mois ñu xalaat ñii ne nañ ko def weeru koor ramadan am ñu ne déedéet nañ ko def weeru mawlid muy rabiul awal weer bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àdduna ñii wax laneen ñee wax laneen waaye finalement ñi ngi mujj d'accord ci muharram muy weeru tamxarit waaw ndax benn la ci al ashhurul xurum muy weer yi yàlla wormaal muharram mooy weer wu ñu wormaal ndax lan yàlla sax bañ na ko ci xare te loola arab yi dañ ko yàggoon a bañ lu jiitu lislaam weeru jàmm la daan doon weeru dul qaada muy diggu tabaski ak weeru dul xijja muy weeru tabaski ci boppam ak weeru muharram muy weeru tamxarit ak weeru rajab muy weeru ndeyu koor arab yi dañ ko wormaaloon ba daawuñ ci indi aw ay jàmm rek lañ ci daan indi ginnaaw nag muharram ci weer yi ñu wormaal la ñu tànn muharram rek muy weeru tamxarit mu ubbi calendrier musulman bi mbokk yi calendrier hégirien bi nga xam ne moom la islaam tànnal jullit ñi moo calendrier tubaab bi di calendrier grégorien am na fu ñu nuroo te mooy ñoom ñaar ñépp seen année day composé woo ci 12 mois muy seen at fukki weer ak ñaar moo ko tënk waaye bu dee fukki weer ak ñaar yi tënk atum calendrier jullit yi muy hégirien bi dafa séddalikoo ñaari xaaj am na 4 weer yu ñuy tuddee al ashurul xurum muy weer yu ñu wormaal yi 4 weer la muy 4 mois am juróom-ñetti weer muy 8 mois yu ñuy tuddee al ashurul xell al ashurul xurum mooy weer yi nga xam ne dañ ko wormaal ba bañ ku ci sooke aw ay wala ku ci taal guerre wala ku ci indi violence weer yooyu mooy dul qaada muy weeru diggu tabaski ak dul xijja muy weeru tabaski ci boppam ak muharram muy weeru tamxarit
ak rajab muy weeru ndeyu koor. weer yi moom lu jiitu lislaam arab yi ceddo yi daawuñ ci taal aw ay wala ñu ci indi violence wala ñu ci indi wàllu guerre. bi islaam ñëwee comme ni ma ko waxe woon dafa saxal loolu moom itam wéyal worma ji. li gën a waral nag weeru muharram muy tamxarit ñu wormaal ko bay bañ ko ci taal guerre mooy arab yi dañ cee masoona xeex ba rayante ci rayante bu metti deret ju bari tuuru ci. looloo waral nag li olof yi di faral di wax naan ku ndobin rey sa maam boo gisatee lu ñuul da ngay tiit dal leen ñoom arab yi ci weeru muharram muy weeru tamxarit. muy at mum ñëwatee rek at mum dikkatee rek dañuy tiit naan mbaa guerre du fi tàkkati mbaa deret du tuurooti ba tax nag ñu wormaal ko waggar ko respecté ko ba ne nañ ko tudde atum jàmm daal tere ko ci xeex moo gën a wóor ndax daal jiguñu xeex ci jiguñu buñ ci xeexee itam déegi day bëreeti rek mbokk yi kon lii mooy li tax ñu tuddee tamxarit weeru muharram muy weer wu ñu wormaal wi. kon mbokk yi ñeenti weer yooyu ma waxoon muy dul qaada dul xijja muharram rajab muy diggu tabaski weeru tamxarit weeru ndeyu koor ñoom la ñu tuddee al ashurul xurum ñeenti weer yu ñu wormaal yi. yeneen juróom-ñetti weer yi nag ñu leen di tuddee al ashurul xill ndax ay weer la yoo xam ne terewuñu ku ci xare wala ku ci taal guerre. mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njariñ yee gën yaatoo. jàngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.